asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi tey dama leen a bëggoon a wan nan ngeen mën a xamee seen gaawaayu connexion internet daal maanaam vitesse connexion internet. parce que am na ñu bari ñoo xam ne naan sama connexion bi dafa yeex ñi naan sama connexion bi gaaw na mais pour nga xam dëggantaan sa vitesse connexion il faut nga am ay jumtukaay yoo xam ne moom ngay jëfandikoo pour mën a xam loolu. léegi loolu moo waral na mën naa def vidéo bi pour expliquer leen nan ngeen mën a xamee seen vitesse connexion internet. te loolu jëfewul daal léegi nag pour ngeen kii boo nañ ñëw ci page bi topp ci présentation bi comme ni ma ko bindee fii nii ma ne il existe plusieurs sites web qui vous permet de mesurer la vitesse de votre connexion internet maanaam am na ay sites web yu bari yoo xam ne dañ leen di permettre pour ngeen mën a xam seen vitesse su connexion internet. léegi sites yooyu laa leen bëggoon a wan par exemple quelques sites la exemple 3 sites exemple laa leen jël fi mais sites yi bari nañ quoi. mais yii laa gën a jël ci sama gëstu daal ñett yi laa jël pour présenter leen ko surtout bi nga xam ne moo nekk ci kaw man boobu lu ci ëpp moom laay utiliser mooy speed test mooy bii ci kaw nii mais am na bu ñuy wax DSL report point com ak speed of me yooyu yëpp ay sites la yoo xam ne mën nga ci dem pour tester sa connexion internet. léegi nag man exemple ba leen di wan mooy bu ma koy testé kii bi laay jël site bi ci kaw laay jël moo tudd speedtest.net léegi damay copier lien bi rek speedtest.net voilà léegi ñu dem ci nañ dem ci Google léegi après ma coller ko fii speedtest.net nga daal di kii nga daal di def entrée gis nga automatiquement site bi daal di génn léegi fii ñu bind malheureusement nag affaire bi en anglais la quoi. malheureusement en anglais la fi ñu bind go foofu ngay cliquer léegi boo fa cliquer automatiquement gis nga sax daf may wan ne ma Orange la connecté wu et puis mu wan ma ne ma Sonatel moom mooy sama fournisseur d'accès maanaam mooy ki nga xam ne moom ma jox internet yooyu yëpp daf ma koy yoon fii. léegi gis nga barre bi ni muy kii nii instant bi nii mi ngi testé connexion bi après dina la génneel ay informations yoo xam ne dinaa ci ñëw pour expliquer leen ni mu bindoo daal. voilà gis nga ni mi ngi jusqu'à présent mi ngi testé dañu koy bàyyi ba mu testé ba affaire bi arrêté aiguille bi nii bu demee ba arrêté rek automatiquement après da ngeen mën a nañ xaar ba mu arrêté lii mooy sama adresse IP bi nga xam ne ci laay connecté woo voilà léegi automatiquement arrêté na léegi boo ñëwee fii nii ping moom lii aspect technique la boo xam ne soxlawul ma koy expliqué dafa xaw compliqué wul noonu sax mais gisuma njëriñam daal pour expliquer mais download fi ñu bind download foofu laa la may expliquer download mooy vitesse bu download mooy boo dee télécharger vitesse bi mi ngi nekk 10.51 mégabits par seconde maanaam chaque seconde mën nga jaarale 10 mégabits je pense que expliqué woon naa leen ko mooy quantité bi mën na jàll par seconde lii mooy 13,62 mégabits pour upload maanaam upload mooy boo dee surchargé par exemple boo doon dugal surchargé boo doon chargé benn vidéo YouTube maanaam di ko dugal YouTube wala demee noonu loolu la ñuy wax upload lii ay terme anglais la quoi nga xam ne ñaari vitesse yi toujours dañuy xaw a wuute mais jàppal ne lii mooy sa vitesse su connexion internet te lu ci ëpp gi nga xam ne moom moo la jox internet sa fournisseur d'accès moo xam Orange la moo xam beneen opérateur la en général lu ci ëpp dañ la expliquer sa vitesse de download moom la ñuy wax download speed en anglais lañ koy wax ñaata la ak sa vitesse su upload speed lañ koy wax en anglais upload moo nekk nii day la wax ñaata la léegi fii boo xoolee da ngay gis ne affaire bi vraiment da ngay gis ne vitesse bi xaw na am solo trop. parce que bii maa ngi connecté woo ak samay Flybox bi nga xam ne moom la ma Orange jox nga xam ne ci laay connecté woo mais toujours daal sa opérateur ki nga xam ne moo la jox internet su la waxee ne la sa vitesse connexion lii la pour xool ba xam li mu la wax dëgg la moom mën nga ñëw ci site bi mel ni speed test après nga def comme lii ma leen wan nii bu ko defee da nga xam exactement sa vitesse de connexion nan la bindoo bu ko defee nga xam ba xam gaaw na wala gaawul mais d'après man résultat bi moom nii sama vitesse de connexion vraiment satisfaisant na quoi maanaam satisfaisant na te ni ma ko mën a waxee parce que vraiment 10,51 mégabits pour download vitesse download bi ak 13,62 pour vitesse upload bi moom vraiment loolu am na solo daal. voilà léegi loolu laa ne woon naa leen fi indi comme information pour vidéo bi
di leen jaajëfal yi ñëpp baax na wasalaam